asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi noo ngi leen nuyu di leen siyaare nu fas yéene tàmbali téereb Masaalikul Jinaan defoon nañu ko ñetti at ci gannaaw waaye ci jamono ji mbokk yaa ngi ci soññeewaat di wane yittewoo gunu ko yittewoo ten jàpp na it mën naa gën a leer ci yoon wi bu soobee yàlla ni ñu koy defee it danañu ko soppi ngir saa bu ñu dugalee kàddu yi dinañu ko booleek foto woo xam ne mbindum arab mi moo ci nekk ngir ku ko bëgg a topp di jàng di mën a tiim mbindum arab mi di xam maanaa yi soo ko defee bayit wu ne wala ñoo wax maanaa bi danañu jaar ci bayit wi ngir ki koy topp mën a xam fu nu toll dinañu ci boole it di jukki ci Masaalikul Jinaan bi nga xam ne dañu ko firi ci français li tolloog li nuy wax dinañu indi prime français boobu def ko texte boole ko ci incha allah Masaalikul Jinaan nag téere la boo xam ne sëriñ baa ngi ko bind ci ndorteelu yoonu murit mi ngi ko bindee ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal ndax bi mu tàmbalee yoon wi ci Mbàkke Kajoor diir bu gàtt la fa am dal di dem Mbàkke Bawal diggante ba mu fa am nag ci la bind téere bi di Masaalikul Jinaan téere bi mi ngi ko bind ci Bahru Rajas maanaam rim bi nga xam ne ci la ko waaye mooy riim bi mu ëpp lum bind doon benn ci riim yi nga xam ne képp ku waaye ci arab da nga ci jël benn rajas bi nag waaye na ci lu baree bari ci la waay téere bi di Masaalikul Jinaan téere bi ay bayitam toll na ci junneeg juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñett 1563 bayit la li nga xam ne moom la téere bi làmboo ak li na ci biir ak yan téere la jëlaat ak ñan ci kilifa yi jiitu woon la jël seeni wax boole ko ci loolu du jar ñu ciy dugg ndax buñ tàmbali téere bi moom sëriñ bi moo koy leeralal boppam kon téere bi dafa tàmbalee ci ni mu baaxoo def muy bismillahi rahmaani rahim daal di ciy teg julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël aaya boo xam ne sunu borom da ciy wax ca mujj ak saaru Kahfi daa wax ne képp ku wóolu ne dana dajeek boromam nay jëf-jëf ju baax te jaamu yàlla gi muy def bu mu ci bokkaale kenn na sellal ak jaamu yàlla am day def lu baax daal te bañ a bokkaale yàlla ak dara sëriñ bi daa ci teg ne man yàllaay sama borom te duma ko bokkaale kenn amuñu pexe muy tax ñu mën a bàyyi mooy mudul ne yàlla ñu dimbali amuñu kàttan gu ñu mën a toppe yàlla lu dul ne yàlla moo ñu dimbali ci tawfeexam daal di ñaan ne sunu borom yàlla na nga ñu boole ci way ragal yàlla yi nga xam ne danga leen nangul ndax yàlla nee na ñi ko ragal lay nangul mu ne kon nag na nga ñu boole ci ñi la ragal mu ne sunu borom bul ñu boole ci ñi nga xam ne dañoo waru njort ne seen jëf ju rafet la ndekete ñoom seen jëf dafa sànku ci dunduk àdduna gi la ñuy jëf lépp lu sànku la te njort ne seen jëf ju rafet la sunu borom taalif bi nga xam ne ñi ngi koy taalif yool bi ñu ci jëlee bu ñu xañ yoolu taalif bi mukk waaye yool bu dul moom it ci xeetu jaamu yàlla ak xeetu taalif bu ñu mën a def moom it bu ñu ko xañ nanga ñu ko fay ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daa jiital loolu door a dugg ci bayit yi bu nu dellusee tàmbali bayit yi incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu